5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar sa tànk sunu tànk le 16 mars ba tribunal bu Ndakaaru loolu nag kaddu yi ñii di waa mouvement doomu daara la ginnaaw ab conférence de presse ba nga xam ne rek ña ngi ko doon amal di yëkkati ay kaddu di wax ci lu ni mel ginnaaw Ousmane Sonko biñ ko wooloo ci coow la nga xam ne rek moo dox ci digganteem ak ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang le 16 mars bi na jëm ginnaaw Ousmane Sonko nag joxoñ baaraamu tuuma ka nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang mu di 9 milliards yoo xam ne rek du ko luubal tax rek nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang déposé plainte teg ko ci noddu ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef ñii nag di waa mouvement doomu daara patriote mu dàpp taxaw temm rek pour ànd ak ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko le 16 mars pour gunge ko rek mu wuyu ji ka nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang ñoom nag jamono ji nag taxaw nañ temm pour xeex ak ki nga xam ne rek moo di Macky Sall ànd ak Ousmane Sonko nag ci xeex bi nga xam ne rek ma ngi koy xeexal la nga xam ne rek moo di am réewam di Sénégal ñoom ñi nga xam ne rek ñoo di ay sëriñ daara nag jamono ji nag taxaw nañ temm ànd ak ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko jiital Pastef ci xeex bi nga xam ne rek mi ngi koy xeexal li nga xam ne rek moo di am réewam ñoom nag ñu ngi yëkkati ay kaddu di ko jëme ci ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko di wax ne ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko nag dañ ko topp rek ngir juggoo xam ne rek du ko jub moom Ousmane Sonko nag moo tax ñu ànd ak moom nekkul ne dañ koo naw nekkul ne leneen la dañ koo gis rek mu jub nekk koo xam ne ku tegu ci aw yoon la moo tax ñu ànd ak moom fas yéene ànd ak moom xeex bi nga xam ne rek man ko xeexal li nga xam ne rek moo di am réewam ñoom nag jamono ji nag fas yéene ñu ànd ak ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko le 16 mars pour rek mu wuyu ji fa nga xam ne rek moo di ca tribunal bu Ndakaaru ci coow li nga xam ne rek moo dox ci digganteem ak ki nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang ñoom sëriñ daara yooyee nag ni ki tey ji seen i kaddu tàng jër ci ab conférence de presse bi nga xam ne rek ñu ngi ko doon amal di yëkkati ay kaddu di wax ci doxiinu réew mi jamono ji ni muy doxee jaaduwul benn yoon tax rek ñu taxaw fas yéene ànd ak ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko rek ngir xeex ak ka nga xam ne rek moo di président Sall ba mu jógee ci bopp réew mi di Sénégal.